borom lool. waxtaan teyu nag fi ñuy gën a concentré wu mooy dinañ waxtaan ci ay fait scientifique soo ko déggee mooy ay gëstu yoo xam ne xam-xam def na ko ba saxal génne ci résultat yegg ci résultat final bi wane ne lii moo am ci mbir mi. waxtaan teyu dinañ wax ci ay fait scientifique yoo xamee ne ay mbir yoo xam ne xam-xam saxal na ko, mbir yoo xamee ne day wane ne yowmal qiyaam lu am la, lu ñëw la, day wane ne tamit li yàlla wax ci alxuraan lépp dëgg la. ndax am na ci ay xew-xew yoo xam ne suñu borom wax na ci alxuraan ne dina xew, xam-xam dem na ba trouver ko boppam, nga xam ne ay mbiru yu nuróog xam-xam dafa trouver ay mbir yoo xam ne dafa nuróog mbir yi ñu yàlla xibaaroon ci alxuraan ne dina am. nga xam ne kon lii day wane ne lii ak lii benn la rek, lee dina am. comme ni nga xamee ne suñu borom ci àdduna dañoo bindal yàlla xéwal yam lay wax ci àjjana dalaa jox misaal mi fii ci àdduna. fekkoon ne nag la nekk àjjana amul àdduna kon suñ la ko waxee tamit doo mën a xam lan la. waaye yu ci bari dafa am àdduna, yàlla jëla ko misaal, ya nekk àjjana yàlla ko jëla ko misaal ci nekk ci àdduna. naka noonu mbir yi xew yowmal xiyaam nag am na ci yoo xamee ne suñu borom dañu ko misaal fii ci àdduna, yoo xam ne science dafa dem ba trouver ko ba xam ko. donte ñoom sax gëmuñu alxuraan, sukkandikuñu ci alxuraan, waaye ay gëstu dem na ba wane ne lañ wax ñoom mooy la alxuraan doon junj rek. kon loolu dinañ ci wax. ñaare ba itam dinañ wax ci xaruk asamaan si, ndax ay yi ñuy tafsir suñu borom wax na ci loolu, as-samaa munfatirun bi, asamaan si dina xar. loolu dinañ ci wax scientifiquement. ñetteel ba itam dinañ wax ci yowmal qiyaama. ñeenteel ba dinañ wax tamit ci xew-xew ya fay xew. kon jataay tey bi daal ci loolu la ñuy gën a concentré wu. premier fait scientifique bi nga xam ne dinañ ko tudd yi war ne yowmal qiyaama dëgg la, mooy li si borom wax ci alquran iza shamsu kuwirat. yàlla dañuy xibaar ci alquran ne jant bi dina dem ba fay, ni mu leere nii dina dem ba leer gi dem. baatu kuwirat nag mooy dañ koy lëmës, lu mel ne takwirul imaama, nga jël ak kaala lëmës ko. jant bi dina dem su yamal qiyam jotee yàlla da koy jël lëmës ko. su ko defee nag boobaa jant bi day fay ak leeram day jeex. loolu xam nañ ne gisuñu ko ci àdduna, maanaam gisuñu ci àdduna jant bi fay, waaye scientifique yi gis nañ lu niroog loolu. mooy ne seen télescope yi ak seen satellite yi nga xam ne ñu ngi koy monter ci kaw jaww ji, bis bu nekk dina photo ay junni photo yoo xam ne seen télescope yi ak seen satellite dina ko def. ay photo yoo xam ne dañ ciy gis ay biddiw yu dee, ay biddiw yoo xam ne day explosé, biddiw yoo xam ne dafa leeroon nañ dem ba explosé, dem ba fay. loolu gis nañ ko, scientifique gis nañ ko ay yoon. loolu nag niroo naag lool li suñu borom wax ne jant bi dina dem ba fay. kon gis ñu jant bi fay, waaye gis nañ lu niroog loolu. kon loolu luy tegle kon lee alxuraan waxoon lu am la, luy ñëw la. te li ci gën a doy waar mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi ñu ko doon xibaar, moom yàlla yónni woon jox ko alxuraan, xamul woon ci domaine boobu dara, xamul woon dara ci wàllu science, xamul woon dara ci wàllu fayu jant bi. kan moo ko xamal ne ko jant bi dina dem ba fay? loolu ay domaine la yoo xamee ne nekkul woon domaine am, kenn laaju ko ñam doon waxatit xamuñu woon ci loolu dara. kon lii daal nekkul dara luy dëgg rek, luy gën a wane dëggu ko alxuraan ne waxi yàlla. ñaareelu fait scientifique buy wane ne yowmal xiyaam dëgg la dina ñëw, mooy waxi suñ boroom wa izal bihaaru sujjirat ci suratu takwir, waxaat ci suratu infitar ne wa izal bihaaru fujjirat. kon alxuraan dafa xibaar ne géej gi dina mujj tàng jër, degré tàngaay wi dina mujj yokk ba géej gi day mujj tàng jër. loolu mooy aay ju njëkk ji, mooy wa izal bihaaru sujjirat. waaye su dee aay ji ci topp mooy su dee infitar, mooy géej gi dina mujj yegg ci tafjir, dina mujj explosé.
loolu xew-xew yooyu alxuraan dafa xibaar ne bokk na ci xew-xew yi war a xew yawmal qiyaam. loolu nag gisaguñ ko fii ci àdduna waaye liy wane ne lu mën a nekk la luy am la mooy li nga xam ne scientifique yi trouvé nañ ko mooy gis nañ ci géej gi partie boo xamee ne dafa tàng jër nekk ndox moo xam ne day bax jamono ju nekk day bax day lakkee. gis nañ fi ci géej gi côté boo xam ne sawara moo fa nekk carrément nga xam ne bi alxuraan di wàcc lu toll ci junniy at ak ñeenti téeméer ci ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam demut géej moom sax mësta dugg géej. lan moo ko xamal li nekk ci biir lan moo ko xamal ne géej gi mën naa dem ba tàng ba tàkk nekku dara lu dul yàlla. xam-xam dem na ba saxal ne géej gi am na partie boo xamee ne dafa tàng jër sawara la te ñoom dañuy wax ne ndox ñaari ñoo ko composé hydrogène ak oxygène. hydrogène ak oxygène moomu ndox mi am na nu muy tàngee day dem ba ndox mi day mujj nekk soppaliku gaz day nekk gaz boo xamee ne lu ko laal rek day exploser. kon science mi ngi xamal fii ne ndox mën naa dem ba nekk gaz ba exploser. loolu kan moo ko xamaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul ko ku dul yàlla. kon wax ji mooy xam-xam saxal gi mu saxal ne ndox mën naa dem ba exploser ak saxal gi mu saxal ne géej gi am na ci côté yoo xam ne dafa tàng jër bay bax loolu lu nuróo la ak xibaar gi ñu yàlla xibaar ne yawmal qiyaam géej gi dina mujj tàng ba mujj exploser. kon loolu firnde la rek juy wane ne lee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax lu mën a nekk la luy am la. lii ñuy wax nag mooy su fekkee ne yow tegoo ko ci ngëm da nga ko teg ci wàllu xam-xam rek waaye su fekkee ci côté ngëm rek moom ñun ñëpp gëm nañ wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm nañ alxuraan ne lépp lu mu wax dëgg la donte science sax trouvé wu ko donte science sax da ko weddi dañuy xam ne science ci boppam moo waxu dëgg waaye alxuraan moom toujours moom mooy not waxi alxuraan toujours moom mooy dëgg. te alxuraan itam du wuuteeg science mukk tant que scientifique yi yegg nañ ci résultat final. léeg-léeg nga dégg ku naan la ngay jël alxuraan di ko firee ay science yi loolu wóorut ndax science ay waxam day soppeeku tey dañuy wax lii ëllëg ñu wax lee loolu dëgg la waaye saa yu ñu gisee science waxam soppeeku ñu wax lii tey ëllëg ñu wax lee loolu day wane ne yeggaguñ woon ci résultat final bi yeggaguñ woon ci gëstu yi matagut woon waaye saa yu gëstu yi matee ba jéggi ci résultat final bi nga xam ne yegg nañ ci lii nekk fait scientifique amul leneen luñ ciy gëstuwaat saa yu loolu amee rek day dëppoog alxuraan 100% waaye saa yoo xam ne nag gëstu yu matagut nag lañ wax mën na wuteeg alxuraan te toujours dañu mun ñu dëppoog alxuraan xam ne la alxuraan waxoon mooy dëgg. loolu dinañ ci tudd benn misaal scientifique yi dañ doon wax ne asamaan si dafa am benn gaz bu ñu fa gis ñoom ñu tudde woon ko alxubaarul kawni tudde woon ko ab pënd te alxuraan moom lim xibaaroon ne mooy asamaan si la fa nekk duxaan moom mooy saxaar. léegi nag ñoom ñuy dem di gëstu ba yàlla def ñu dem ba jël ay élément ci gaz boobu ñu gis ci asamaan si andi ko fii ci kaw suuf dugal ko ci laboratoire yi analyser ko gis ne lii nekkut ab pënd waaye saxaar la matière yi composé saxaar moo ko composé ñu mujj tuddee ko ak duxaanul kawni te loolu alxuraan moo leen ci jiitu suñu borom di xamle ne loolu ci asamaan si saxaar la mooy li mu wax ne summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaan. kon loolu misaal la mu ñu leen doon jox di wane ne science saa yu wuteeg alxuraan rek xamal ne kon science moo waxu dëgg te yeggaguñ ci résultat final bi waaye saa yu yeggee ci résultat final bi daal day dëppoo alxuraan 100%. kon lii ñu fi tudd ñaari fait scientifique yu am solo la yoo xam ne suñu borom mi ngi ci misaal lim ñuy xibaar te gisaguñ ko am na lu mu def ñu gis ko. wax nañ bi ci njëkk mooy jant bi yàlla xibaar dina dem ba fay ba dootul leer loolu gisaguñ ko waaye science gis na ne biddiw yu am na biddiw yu def noonu am na biddiw yu dem ba
ba fay ba leer gi ak leeram dem. kon gis gi gis biddiw yi seen leer dem misaal la ci lële, misaal la ci jant bi moom it biddiw la ci biddiw yi rek dina dem ba fay. ñaare ba itam suñu borom wax nañ xibaar nañu ne yamal xiyaam géej gi dina tàng, dina dem ba mujj ci yegg ci explosé. loolu gisaguñ ko, waaye science gis na lu niroog loolu loo xam ne yàlla dañ ci misaal lu war a xew, te mooy dem nañ ba trouvé na ndox mën naa dem ba mujj nekk gaz ba explosé. trouvé nañ itam ci géej gi am na partie boo xam ne dafa tàng jër di bax. kon loolu lépp misaal la ci leen yàlla waxoon ne dina dem bañ gis ko. waxoon nañ ne dinañ wax ci xaruk asamaan si. suñu borom wax na ci ay yi ne as-samaa munfatirun bi, yàlla mi xibaar ne asamaan si dina xar yowmal qiyam. loolu nag mooy li science di wax ci jamono ji. ñoom dañoo gis ne asamaan si day taweeku di yaatu. asamaan si li muy yaatu di gudd di rëy jamono ju nekk mi ngi gën di yaatu, mi ngi gën a taweeku. loolu nag alxuraan sax mënuñ ko njëkk a wax. am na ci aaya joo xam ne suñu borom dafa wax ne was-samaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun. suñu borom mi nga xam ne moom moo tabax asamaan si te moom mooy yaatal asamaan si. wa innaa la muusi'uun am na ñeneen ñu koy tekki yeneen tekki, waaye daal xam-xam dem na ba wane ne asamaan si waxtu bu nekk mi ngi gën di yaatu. te loolu nag dëppoo na ak baatu wa innaa la muusi'uun. moo tax yenn borom xam-xam di ko tekkee ne li muy tekki mooy yaatal. yàlla suñu borom mi wane ne moom mooy yaatal asamaan si. te loolu la science di wax mooy asamaan si jamono ji nekk mi ngi gën di taweeku di gën di yaatu googu ak taweeku googu nag dañoo wax ne day dem ba mujj xar. ci misaal rek nga jëloon benn am morceau di ko tawi di xëcc lu fi mujj day mujj dem ba xotteeku ba xar. loolu la scientifique di tuddee big rip dina am mooy asamaan si dina dem ba xar. loolu nag alxuraan moo leen ko njëkk a wax mooy iza samaa inshaqqat. yooyu yëpp suñu borom da ciy wane ne asamaan si yawmal qiyaama asamaan si day xar. iza samaa infatarat, yooyu yëpp suñu borom da ciy xibaar ni asamaan si dina xar, ak lu mel ne aaya ji as-samaa munfatirun bi. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su fekkoon ne yàlla yónniwu ko, fekkoon ne moom moo sos alxuraan, lan moo koy dugal ci domaine yi mu ciy wax, domaine scientifique yi lan moo ko ci dugal, rawatina di ci wax ak ñoo xam ne xamuñu dara ci lii. ndax waa Màkka nekk ñu woon sax ñoo xam ne amoon nañ civilisation wala ñu nekk ay jàngkat. lii lépp xamuñ ci woon dara. kon loolu rek day wane ne alxuraan ji lii day wane ne alxuraan ji yamut ca ñooñu kese, waaye alxuraan dafa nekk loo xam ne day wax ak jamono yépp. loolu moo waral suñu borom tëggee ko noo xam ne daal dafa def alxuraan làmboo lépp, ba tax na jamono yu ñëw rek mën a dëppoo ak